السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi nuyu mbooloom jataay bi yëpp den siyaara den balu ak tey baal ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne téerewul tey tabaraka wa taala mu booloonu jéggandul ñëpp di darajee borom bat bi Cheikh Babacar Lo dara jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall noo ngi ñaan nag yàlla nangu jataay bi te bu koy nangu yàlla naka nangoo na mu tollu bi xadri asamati saatihi dañoo wax ni di sàkku ñu leeral barab bii nu toog mooy ban barab bi nag yàlla dafa dogal neex naa waxtaane ndax borom bakkar bi mooy sëñ Mame Mbaye Lo moom Cheikh Ibra bi mu jotee ndigalal Cheikh Ibra ca gàjjoor ga mu fekk baax ay waajuram juddoo fa mu feeñ fa nag li góor yàlla yëpp yi dem mu def ko fàggu xam-xam ak li ndey xam-xam muy xuraan ak hadiis ak sunna ak lépp ba géeju ci foofu la sampoon daaray boppam waaye la muy neex ci lislaam ak la muy rëy ba ko yàlla mayee nag mu gis basiiraam moom gis li Cheikh Ibra këmbukaay loola nag la daal di ñaan nag yàlla boole ko ci njabootug Cheikh Ibra bi Cheikh Ibra ñëwee ñaay ci dëkk bu ñuy wax Ndóob ndëgalal sëñ Touba dafa ñëwee ndax ba mu wàccee tërbiya 1891 sëñ Touba ka ne doxantul jëm penku bi maanaam joxoñ ko boori Ndar Cheikh Ibra ñulu doxin woowu nag mu tegal kacce nag di yàlla dox guddi yi tey nopp lu bëccëg yi muy jëfandikoo noona ba yegg ci fu ñuy wax Ndóob nag boo koy jàngal gone yi ci ñaay la ne ñaay yey tund wa waaye gànjoole yi réew ma booba fekk de sëñ Mbaye Lo nag at yi xaw a yéeg ñii dañu ne ñeen fukki at yu manqué benn ñii ne ñeen fukk muy aafisul xuraan nag bu yàgg di tafsir di mu xàddam di imaam daati bu dëkk ba tey waxtaane déwén te bu déwén ñëwee di weddi ko la ko yàlla wane nag Bachir am mu gis jëneer boo xam ne nag moo ko gindi boppam ba boole koog Cheikh Ibra loolu gone mënu koo waxtaane waaye ci gàttal daal ba Cheikh Ibra ñëwee daal la bàyyi la mu newoon mooy ca la Cheikh Ibra yor ba jëmmi jamono ji foofu la ne ba bu xanta ba mettee nag 1891 ba 92 la ko Cheikh Ibra jox ndigal ndeka dangaa war a gàddaay nag dem dëkk bu ñuy wax jànqiin booba la sëñ Mbaye Lo wax ne jànqiin day mosuma dégg tur bi xawam fu mu ne waaye danaa fa dem daane gàddaay nag yaa gën a fi ci Rasulullaay la woon waaye danaa ko toppandoo keroog la wax ne toppandoo do wilaaya ak bëgg la waaye xaw ma jànqee ne waaye danaa fa dem ba Cheikh Ibra sàqee jëm Ndar mu gunge ko ba ci génn dëkk ba moom mbooloo mi mu àndaloon Cheikh da koo geesu ne ko sëñ Mbaye mu ne ko faal laa bayka romb ka jàll te fekk mënuñ daan wuyoo bu njëkk sëñ Mbaye mu ne ko faal mu ne jox ngi ma jox sa bopp loo ci làq mu ne ko wilaayatu yaddoom mu ne ko defal naa la ka ci mu ànd ak mboolem de Cheikh Ibra sar ma mu toogi ca pénc ma daa baaxoo toog nag la ko mboolem wër ne ko indi nga fi njaroote ndax kàddu yi li ci dugg noonu xamu na ko lan mooy wilaayatu yaddoom mu ni lu ki ma ko waxal lu ma tontu ñu ne ko daa wax ne defal naa la ko mu ne kon abbi bu ko da koo man waaye bu antoo ku ma bàyyee ci laaj bi mel ni man ma kaas ndéeg taxañ dind bi mu leen defal naa la ka jooju Cheikh Ibra wax bu antoo ku ma bàyyee ci laaj bi la wax mu mel ni man mii ba kër ñu taxañ dind bi loolu la tontu waa pénc ma mu dajeeg bisub dibéer mu woo sunu maam ji ñuy wax Abbas Sow nag pël la waaye dafa yàgg ci dëkk ba di sàmmal waa dëkk ba dégg na waraf
kookoo jëkk a jox sëñ Mbay Lo loxo ci baatu aslamtu nafsi mu ne ko Abbas mu ne ko Lo mu ne ko kaay mu ñëw sukk ci kanam mu ne ko pël nga waaye dégg nga wolof dama laa bëgg a yónni ci Cheikh Ibrahima mu ne ko fu mu ne mu ne ko ma nga togg daana kay wax ne ka nag li boole Rasuul la Ababacar Sadiq kan moono boole danoo day ci bundu njébal waaye ak bokk boole woon Cheikh Ibrahima ma ngay waxal nag ak déggam daa sar ma def na ne wàllu yu la waaye ëpp na wàllu yu ndax ay wàllu yu lay taxawal waaye soo demee na nga déglu kàddu gu jëkk boo demee nekk sëñ Mbay Lo nee na bokki boppam mi dañu koy bañ ba kalaa mën nañu ko ci borom dara muy buuxante day laaj ba xam day toog dëkk wala day sàqi maam Abbas foofa la jóge jël kaala moo sa kaala gi mu daan yor yeew ko ci ndigg li bokk yar bi fëx ci kanamu mboore ba jublu pekk ilaa macha allah diir ba mu fa am jarul takk ci waxtaan waaye dem na ba di fekkaat sëñ Mbay fa mu toogoon donte bis ya fasante ko na fa la fekk sëñ Mbay mun dërëb nuyu ko Abbas mu ne ko Lo mu ne ko dem nga ñëw dem naa ba ñëw mu ne ko ana Cheikh Ibra mu ne ko nuyu na la ba ma ka ne sëñ Mbay Lo mu dana sëñ Mbay Lo saa moom mu ne ko waaw mu ne ko lu ma la wax ma wax ca wax ja ba mu yàgg mu ne ko boo demee ne ko Gànjool ba jànqiin fu mu nekk sama la ko jot si na fa sëñ Mbay ni nag Gànjool jànqiin bokkul woon ci waxtaan wi kon fala ma yabal dibéer ja delsi mu fasante ko waaw waa dëkk ba yëpp day ca pénc ma mu leen bisub tey bu delsee laay dem jànqiin daa ne waa dëkk ma nag ak bokk la ak bokk nag daa yàgg ndax daa mag wu yow sant waaye rattax naa leen paxtax yàlla bu ma sàqee di dem jànqiin ci ndigalal Cheikh Ibra ku ma sa doom topp bu ma dab mat loolu mii ma njëkk a feeñal day ku ko gëfoon yóbbu ci bokk yi du ma dab bis boobee la ñu yendu jant ba su guddi gu yooree mbalaanam soxna Xade Wàdd soxna sëñ Ibrahima Cubb radiyallaahu taala anhu am doom ca guddi ga ñu xëy na ko sëñ Mbay kat soxna Xade Wàdd am na doom mu ne mu door ñu ni ko góor mu ne faf booy waaj gàddaay doom ji góor jur daa fasu daane bisub tey bii bu ñu ko yéedeew génde ba guddi gi yooree malaanam danaa gàddaay dem bu ko kenn xuumtoo looloo tax nag bis ba del si ñu yéendoo ngénte fekk na sëñ Ibrahima mi ci xabru bi ponkal mi am na giléem gu ñuy wax alburaax ne sëñ Mbay nag man bu ñuy gàddaay bu ñu doon gàddaay yëpp jànqeen foofu danaa la fa fekk waaye loolu ma def jëggi danaa ko def te lu ma fa jëlee ci gàddaay gi ak sanc balaa koy def sàqee giléemam ba mu ñëw fekk na gaa yi dem waaye ba ñu demee ba yéena koo ngénte mu ne sëñ Ibrahima mu jënd ko sama yoomul ci ku ñu koy tudde sëñ Mbay nañu ko tudde yonent yàlla Muhammad mi moom gàddaay liir boobee moom lañ tudde yonent yàlla Muhammad muy Muhammadu Cubb mii nga xam ne ndeyam ak ndeyi sëñ Wàlli yoo bokk ndey ak baay ak Samba Wade mi moom kër gii da bàyyi ñoom ma mbay waxunu ci asaar ba ñu ñëw Samba Wade mii jur ñii ci kër gi muy Awa Wade ak Seexu ak Mambay ak Sooda moo yenu bagaan nga bi ñu waajalee yoon yu nag ba yónnee ngéete ba guddi gi weesu xaaj dañoo jël li war xam naan bagaan lal ka ba mu dëll ñu teg ci liir bi sàng liir bi teg ci sendal gu ko ëmb lal ca sàng ca malaanoom tëndal yan ka ponkal sarixan ilaa jànqeen juróom-ñetti fan lañ ko dox yegg si jànqeen yooru góor ñi naan une heure ñii ne une heure et demi looloo tax nag mu sanc de mu sancee jànqeen nag léegi nag téeméer ak ñaar fukk ak ñeent war na koo mat amuñu ñaari métier lu may liggéeyal Cheikh Ibrahima bu yoo faal loolu mooy cosaanel fii moo wax ni
suma faatoo nañ ma fi rob ndax Tuubaa ku ñu fa rob sa daraja du feeñ giñ ci Cheikh ne bu ñu ma fa robee bu may ñibbi sama sëriñ ba boo ëllëgee bu ñu ma fi robee bu may ñibbi sama sëriñ ba bu ëllëgee ku sa ko mbir lonte ma yóbbaale la siburuwul dara jotu ko du ko wax ay anaan mu faatu ñu rob ko fi 1919 ñetti at ka manqué téeméer ba mu ne la weeg léegi loolu mooy ñiy laaj xabru bi li laaj cosaanam loolu la bu ma duggoon ci waxtaanu ñi ko wër nag ci ngay nawee sëñ Mbayloo ak wàlli yoom man na maa topp kër yi ko wër ni mel ni moo ñëwoon naan diw saa moom na ma féete nii diw saa moom na ma féete nii ba ñii ko wër daj loolu mën naa ko kon kooko yàlla na ko yàlla fayal moo wax ne ku bokk ci man te doon ci man dara bu juddoon bu ma tee xam la nañu ko jàngal alxuraan su jëlee wàllam di jàng mbindum ko tee di jël sa wàll mooy fiir iji wala wàcc wala afis ba kànk loo ci def sa wàll nga jël nañu nangoo jàng mbindum ko tee ki te bu Seex Ibra wootee mu teel a dem loolu ci la ñu ne ak saade xeem nag boo ko gëstoo ni ko Sëriñ Tuubaa bindee bàyyiwu ci cof ndax Sëriñ Tuubaa fi indi murit Seex Ibra gunge ko kulóor ko waaye da ciy bindal boppam ndax nee na damay bañ ko waru jàppe murit saadix ni mu tëddewut moo tax ku tedd ke ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtaha xaw faxtiraar nee na sifaatu saadixil murid meloo murid sax dëgg-dëgg ñeent rekk la nasamtuha ma way ka man xaadimu rasulallah xaw faxtiraar nga ragal ko waraw nee na waraw nag dafa ne ci biiru xam ne ci ñàkk xam moo tax mu jëfee mucc ku xam dana ko def ku xamul da ko def moo tax mu bind ci tiiree mburi ba di masaalik ne inna salaamata minel xuróori la umru rabbi asabul umur giñ naa ci dunu yàlla gi dul jeex man Sëriñ Tuubaa ni mucc waroo gën a jafe ci lu jafe ndax dafa ne ci biiru xam ne ci biiru xamade moo tax mu ne sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar meloo murid saadix ci bu ñu ko gàttalee ixtisaar ci arab mooy la waroon a gudd nga gàttal ko loolu mooy ixtisaar nee na arabaxat ben ñeent la ne nasamtuwaa way naa ka man xaadimu rasuul mi indi murid xaw fax tiraar ngi ragal ko waraw ndax ina salaamata minel xuróor yi la umru rabbi asabul umur mucc waru nee na giñ na ci dundu yàlla gi ni moo gën a ci mboolem luy jafe loo ci gën a jafe bi ci lëkk mooy a chet ko fi mahabbati say xeebat ki nga bokkal sëriñ lu mu iñaane wala lu mu xamade da lay àtt ci sax xam ne murid saadexe ngi nii noo bokk sëriñ waaye moom a gën di murid moom a gën a saadexe loolu mooy sifaat a chet fil mahabba sumam tisaalu amri yi ay su warat ñaareelu baat bi fu ndëgalal sa sëriñ bi rotee nga doon ànd ak moom amul dengi amul demee ndéng ba suul amul saa tool daa baraj ndax amul mayu ñu ma permis wa maa huwa salabul ixtiyaari rékki sag tànnu bàyyi ki nga jébbalu lu mu tànnu nga de daa gën wa tarkul ixtiraari mut la xan ak bàyyi gaaral nag walaw bi baatinin li nga tax a soof te jafe xol du ko def waaye teg sele mi naan sëñ bi day fodd yow da ngaa génn ci kolendo saadix waaye sa xol sax du ko wax mooy wa tarkul ixtiraari mut la xan bàyyi gaaral mut lax walaw bi baatinin donte soxla xoola kay def sax mu di saadix du gaaral sëñ bi nag waxe ni fa kullu man jamaa si sifaat képp koo xam ne ñeenti jikko yaa leen boole sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul say xenaal mu bajjël nee na kooku moo jël ndër laay la nee na ki boole ñeenti ndigal yii ba ñu ni diw de jikko wóoda ko nee na moo jël ndër laay la li ñëpp wut moo ko am foofu la sëñ Mbayloo tënku bay murid saadix àll waja wàcc ko xam baatit ba sànnewu ko mbooloo ma taxu koo waru loolu mooy jikkoy sëñ Mbayloo
tipp nag tipp nag xet ma danaa ko faral di wax li tax dafa mat di feeñal ca gone yi te sëñ Tuubaa xet ma da cee dugal boppam dem na ba naan wax ku lu man xaddama ne aw saara fan naa ji wax fir lahu aw saara fa ku lu man keebar xaddama liggéey nam aw saara wala bu siyaare man xaadimu rasul yow borom bi tëloo fan naa ji musal ko moom boo ko na mucc ñu ne ko mucc doonga mun déedéet wax fir lahu aw saara bàkkaar yi baal ko ki ma liggéeyal mbaa mu siyaare ma mu delloo wax ne ab li la si xaddama ne ihsaana malaka aw mastora aw insaana ci la mag ñi xamee ne jinn yeeg malaayika yooyam képp ak Baay Faal Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal kenn du ko wet bayit bee koy ndaale fokk lu man xaddama ni képp ko ab safala ab li la si mayal ki nga xam ne xaddama ni liggéeyal na man Sëñ Tuubaa ihsaana njekk mooy ay yu baax yu rafet ay bien loo bëgg a am ko sa yaram du ràpp doo jagadi doo ñàkk a nuru nit kooku mooy insaana moo xam ki ma liggéeyal nag malaka day malaayika mooy liggéeyal aw mastora wala jinne ki ñu suutulaa ci gis ab insaana wala doomu aadama bayiri boobu moo indi ci déggin ni jinne yeeg malaayika yeeg Baay Faal gi njeyam ka dañuy liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy liggéey mu delloo wax ne ina lisina saarahoo li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati ku bokk ci ki ma képp kuy jëkkanti liggéeyal ba man Sëriñ Tuubaa yow yàlla na nga ko may mu dëkk àjjana te këram ci àjjana bu mu peggee ne na ci digg ba wastal jannati moo ko bidal bam ina la siina saarahoo li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati loolu moom xanaa lu Baay Faal ñàkk fi mën koo tekki loolu mooy noonu sunu dëkk sunu kër xam nga boo dëkkee ca buj ga ngelaw yeeg mboraan yeeg jànkare yi jiir dañ lay jage ak caac si yeeg ay te digg ba la ne mu dellu wax ni waxii lay na adara yow mal baari wa duriba shiraat fawqa naari waka badal wara jawa war xuma naada munaadi ayna ahlul xidma bu ko wax rek picc ba tas looloo tax nag sëñ Mbay Lo mi xàmmee moom ba mu jógee Gànjool ci ndëgalal si Cheikh Ibra ñëw jànqeen ci ndëgalal Cheikh Ibra dëkk bi xumb na waaye di ko di wuti ngeganaay fii la jëkk samp daara bi sëñ Tuubaa daateem ci géej gi ndax 1892 la Cheikh Ibra joxoñ sëñ Mbay Lo wàcc jànqeen am fa ñettaat sëñ Bamba doon ci géej gi loolu daa mat a waxtaane 93 94 95 sëñ ba jàll géej gi ñetti at yooyu sëñ Mbay dafay saxal daara joo xam ne gor ya la ko tuddee ñuy liggéey di ko def ci yoon wi ba bi géej gi saxee mu tas daara yi jànqeen ñu di ko wax gor ya sëñ Maxtaar Wade mu yóbbu ko daaru sànd si Ibrahima ci mu yóbbu ko daaru ci biir sëñ Maxtaar Lo mu mag ñu yóbbu ko ndëy sëñ Madike Wade mu ju ndëyi sëñ Wàlliyu ñu yóbbu ko maa ndëngri njaga koor ko mag ja moor koor ko njaga koor ko mu yóbbeen Karasan Lo yii mën a wax ni juróomi daara yi sëñ Mbay Lo yu liggéeyal na ko ba ñuy liggéeyal Cheikh Ibra te 1900 da dikkut 1900 da bi sëñ bi ñibbi si fekk daara ya dox moo tax sëñ Ibra Sakkoor Faal mu baax ma wax ni bare na ku jël sa mbagg di ka dee la bëggoon sëñ Mbay Lo ay yii rek kay waral sol yu woo mbaa bay mu nangu waaye du moroom kenn nettali maa toog 83 ca guy ga ca ndaamaat lu ma la wax am na foo ko teg